الحمد لله الحمد لله رب العالمين يا رب الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum delsi nañu ci seen dars sira tey ci samedi ji 19 août 2023 ci numéro 314 ci bind dars sira ci numéro ñetti téeméer ak fukk ak ñeent di ñetti fan ci safar weeru diggi 1445 ci gàddaay gi xanaa ñu sof rekk fi ñu taxawoon ci mu'jizaat yi tey nag ñu ngi ci bayti bi di lahu min al mu'jizaati al ghurri jumlatu ma lil anbiya bi ixtisaasi al fadli wal wazami mu ni lahu ñeel na ko moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam min al mu'jizaati ci ay xarbaax alxurri ya di way weex waaye nag jumlatuma mboolem loo xam ni daje na ci ay xarbaax lil anbiya ñeel yonent yi bixtisaasil fadli ci jagley ngëneel ci yonent yi yàlla jagleel na yonent bi wal wazami ba pare dollil ko kon yonent bi mun la tolloog ñoom maanaam xam nga yonent yi ñoom ñépp kenn ku ci nekk am nga mu'jiza ñi benn ñi ñaar te bi nga am bokkul ak bi sa moroom am ñoom ñépp nag lañu am yépp kenn ku ci nekk bu mel noonu yonent bi am na ko yemu ca de yàlla dollil ko ca moo tax mu ni ixtisaasil fadli wal wazami moo tax gis nga woykat ba di wax naan afi rusli man bil haasimi yushabbahu ndax kii nga xam ni mooy yonent bani hashim bi dafa am ku mu nurool ci yonent yi afi rusli man bil haasimi yushabbahu jagle yooyu nga xam ni yàlla jagleel na ko yonent bi ci ay mu'jiza yu bokkul ak yi mu jox yonent yi kenn ku ci nekk danga koy jël la mu am nga méngale ko ak li yonent bi am ba pare mu dollil ko ca lu gën a foor loola moo tax imaamu Busayri di wax ni wa kullu aayin atar rusulu alkiraamu biha fa innama tasalat min nuurihi bihimi fa innahu shamsu fadlin hum kawaakibuhu yuzhirna anwaaraha linnaasi fi zulami mu ni mboolem yonent yi la leen yàlla jagleel ci ay taraanga ak i ngëneel ak i xarbaax ñoom ñépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen branché ci moom lañu jokk ci leeru yonent bi lañu amee lu nu am te yonent bi mooy jantu ngëneel bi nga xam ni bu ne tay ñoom ñépp kenn dootul feeñ mu mel ni jant bu feeñ ci digg guddi bu boobaa dootoo gis benn béddew du fa taxawati noonu lay mel ci ñoom kenn du yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu ne nag afi rusli man bil haashimi yushabbahu sa xel day dem kon xanaa ci aadama abul bashar ndax lan mooy bàyyi mbindaafoon yi rekk yàlla jagleel ko
lu mu jagleelul kenn ndax ci loxol boppam la ko yàlla bind. yemu ca bam ko bindee ba noppi dafa ne nanu ko sujjootal ñoom malaayika yi. bu fekkee nag màggal googu ñu doon màggal yonti yàlla aadama alayhi salaam ca la sa xel dem ba tax nga jàpp ni dana méngoog yonent bi mbaa muy tolloog moom, da ngay déglu imaamu Faxruddin ci tafsiram bi nee na sujjóot gi nga xam ni yàlla digal na ko malaayika yi ñu doon sujjóotal aadam, nee na loolu la ko may du dara lu dul leeru yonent bi nekk ci jëwam. leeru yonent bi mu àndal moo ko may tedd nga jooju ba tax yàlla digal malaayika yi ne nañu sujjóotal aadam. moo tax imaamu Sahlu bnu Muhammad nee na tedd nga ji nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam tedd na ko yemul ak tedd ngay yonte yàlla aadam. ndax aadama borom bi subhaanahu wa taala dafa digal malaayika yi ngir ñu sujjootal ko màggal ko, waaye moom yàlla bokku ci. waaye xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yàlla dafa wax ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ca suratul ahzab ci aaya 65. yàlla dafa digal malaayika yi ñu sujjootal yonti yàlla muhammad ñu julli ci moom, waaye fekk moom yàlla moo ca jiitu dafa julli digal malaayika yi ñu julli. mu ne nag loolu moo gën a màgg, moo gën a mat ci tedd ga. xam nga sujjootug malaayika yi rekk yàlla bokku ca, waaye bii nag julli gi ngi yàlla julli ci yonent bi yemu ca mu julli loo malaayika yi ne képp ku gëmit jullil ci moom. nee na boobu moo gën a mat sujjootug malaayika yi. kon kay bul tëkkale aadama ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yàlla lépp luy ibaada da koo digal jaam ñi rocceeku ca, ndax jomb na di ko def. ba mu des julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom yàlla moo ko jiite, malaaka yi topp ca. mu ne képp nag ku ma gëm yonent bi roy ma. ashraful xalq kenn du yonent bi alayhi salaatu wasalaam. afiru sliman bil haasimi shabbahu xaraamun alayhi naarun qalbun ahabbahu. du moroomu gaañi. waaw kon laka mujizatun ajazat kullal wara wa fadailun jallat fa laysa tuhaaka. mu ne ko beneen bi mooy yàlla xamal gi mu xamal aadama tur yépp lépp lu yàlla bind rekk xam-xam ba sol na ko aadama, xamal ko ko. aadama taxaw ci kanamu malaayika yi répété lépp, jàng ko ci seen kanam, lu ne mu wax ko. mu ne bu fekkee loolu moo tax nga jàpp ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam aadama moo ko ëpp xam-xam wala moo ko gën a kawe, mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na lu jiitu yàlla di bindi mbindaafoon yi, nga xam ne fekk aadama mi ngi ci diggante ban bu ñuy siim ak ndox, nga xam ne booba yàlla amalagul aadama. nee na booba man laa nekk di seede suma xeet, te booba yàlla borom bi subhaanahu wa taala xamal na ma sama nubuwa lu jiitu loolu. mu ne itam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal nañ ma mboolem tur yi comme niñ ko xamale woon aadama alayhi salaam. xadis bi ku génne mooy Daylami jële ko ci abi Rafia. bu sa xel demee ci Idrisa itam ci li ko yàlla may ci kawe ak yëkkati gu ko yàlla yëkkati, wa rafa'naahu makaanan aliyya, ndax fa rafa'ahu llahu makaanan aliyya nga jàpp ni kooku féete na yonent bi kaw. yàlla dafa yéege yonti yàlla Idris ma nga ca asamaanoo ñeenteel, yàlla ko yëkkati
ma nga foofu. loolu ay ngëneel la yoo xam ni yàlla moo ko defal, waaye am na lu gën foor yëkkati googu nga xam ni yàlla yëkkati na ko yonti yàlla Idris. moo di yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa ata sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam al miraj, te mooy rañaan gi. wa rufia ila al makan lam yurfa ilayhi gayruhu. yonent bi yàlla yéege na ko, weesu na asamaan yi, weesu na mboolem goxi asamaan yi, paase géejam gu màgg gu rëy ga moom yàlla, dem ba sidratul muntaha, egg ci barab boo xamante ni kenn musu faa yegg ci jaami yàlla yi, egg ci dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna, ba mu fa eggee fa awxa ila abdihi ma awxa. loolu yonent bi rekk ko am, Idrissa eggu fa. kon nag bu sa xel dem ci Idrissa ngir yëkkati nga ko yàlla yëkkati. wa rafa'nahu makanan aliya subhana allazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. rañaan ngay gën a foor loolu. bokk na ca la yàlla may yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sa xel dem ci yonti yàlla noox alayhi salaam. ndax lan? yàlla muccal na ko ak képp ku ko gëm ci lab gi nga xam ne yàlla doon na alak aw xeetam cim ndox, mu musal képp koo xam ni dugg nga ca gaalam ga. mu ne loolu li ko gën a foor mooy wa utiya sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam annahu lam tahlik ummatuhu bi adabin min as-sama. loolu gën a foor. li yàlla jox yonent bi jagleel ko moo gën la mu jox yonent yàlla noox te mooy alagal ko aw xeetam, musal ko ak képp ko ànd ak moom. la ko gën mooy li yàlla jox yonent bi mooy du mbugal aw xeetam ci mbugal moo xam ne day jóge asamaan. ndax wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. looloo dàq fuuf. yàlla nee na du ma la mbugal yonent bi, du ma mbugal saw xeet fi léegi yaa ngi daagu ci kaw suuf, du ma leen mbugal. waaye feeg ñi ngi saxoo istixfaar itam du ma leen mbugal. boo demee ci tafsiru Faxru Razi nee na yontu yàlla noox gaal ga nga xam ni moom la ko yàlla jagleeloon mu mën a fekk ndox ma ba mucc ak képp ko ànd ak moom, li ko gën a màgg gën koo rëy mooy xeer woo xam ni la muy peser ci ton kenn xamul nu mu toll, yonent bi jaarale ko ci am ndox muy féey. nee na looloo gën a garaaw, te yàlla defal na ko yonent bi. ndax ikramatu ibnu abi jahlin ba mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee li ngay wax dëgg la pour ma gëm la, doj wee ci gannaaw ndox ma jaarale ko ci biir ndox mi mu féey ba yegsi. yonent bi jël baaraamam ba joxoñ doj wa mu topp ko ba yegsi, daldi dëggal ak risaalaam moom doj wi ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka rasulullah. yonent bi ne ko yakfiik hada, mu ne ko xanaa nag doy na, lii day war na la convaincre. mu ne ko hatta yarjia ila makani, xanaa nga delloo ko palaasam. yonent bi junjaat xeer wa mu delluwaat fii ci kaw ndox mi ba delluwaat fa mu nekkoon. kenn du Mustafa alayhi salaatu wasalaam. mu mel ni waxtu wi danoo dab fii rek la ñuy taxawandi insha allahu taala, di wax ni rek kenn du yonent bi, ndax lahu min al mu'jizati al ghurri jumlatu ma lil anbiya
باختصاص الفضل والوزم. aha ko defee rek fàttali leen numéro téléphone yi nga xam ni ku ñu bëgg a topp ci sunu jotaay yi di am sunuy waxtaan nga ñëw dugg ci ëtt Siratu Nabawiya International 100% Rasoul ak yeneeni programme da ngay woote rek ci 77 283 13 64 wala nga woote ci 77 531 00 04 seen mbokk la seen xarit seen soppe Imam Bathie Samb wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammad. نيل ما نلنا من أنوار من نور نيل ما